بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki Shamsul Huda ñu ngi leen nuyu baax a baax ñaan yàlla mu doon ñu xéewal ak mucc gannaaw loolu ndéggital lii nga xam ne teg nañ ci suñ loxo ki ci toog di wax kuñ xam la la muy saxal nag mooy jéem a yàllaal ab sëriñam di wax ni moom dañ koo betti ca ay guddi muy wax ne ki bind dënd bi jaar fu sew ñëw te yàqul dara ci nguur gi loolu ay waxi wolof la yoo xam ne buñ ko faram fàccee dëgg-dëgg taxaw ci daa bëgg a wax ni sëriñam boobee mooy yàlla moo bàyyi ko fam ne ca malaul ala am fu mu jaar ñëw fii ci kaw suuf jaar fu sew foofu nag nangu koo tudd waaye nag waxi wolof la ndax doomu aadama yi fi ñuy jaar di ñëw ci kaw suuf fu sew la fu sew foofu nag ku ne xam nga loola la muy tegtale mooy ñàkk teggin gu mat sëkk gum teg ci kaw borom bi tabaraka wa taala ngir yëkkati ab sëriñam ndax bu fekkente ne dafa bëgg a yàllaal ab sëriñam bëgg koo delloo ca yàlla di wax ni moo bind li am ndax moo bind mbind mi la wax mbind mi loolu day tolloog aalam bi ndax aalam bi borom bee ki ko bind allahu xaaliqu kulli shay kon su fekkente ni moom yàlla dani moom mooy bikki bind lépp moom mu bëgg a wax ni sëriñam moo bind mbind mi bind dénd bi wàcc fii ci dénd bi mooy àdduna bi mooy kawnu bi daa di jaar fu sew ñëw te yàqul dara ci nguur gi kon dafay delloo kilifa gi ci yàlla bëgg a wax nit ñi ni kilifa gi mooy yàlla mais moo bàyyeekoo fa mu nekkoon bind mbind bi ba pare ñëw ci dénd bi waaye nag yor melokaanu doomu aadama te yàqul dara ci nguuram loolee ala kulli xaal day wax joo xam ne wax ju bon la jum askanele borom bi waaye askanele ko kooku di kilifaam ngir jéem koo yàllaal doomu aadama nag alquran day wax ak moom di ko xamal boppam alquran day wax ak doomu aadama ci jamono bu nekk di ko xamal boppam waaye doomu aadama dafa mel ni moom xamul boppam borom bi tabaraka wa taala ci alquran boo demee ci suratul baqara day wax ni huwa alladi xalaqakum ma fi l ardi jamian thumma stawa ila alsamai fa sawahunna sabaa samawat wa huwa bi kulli cheyin alim ku dul kii doo yàlla borom bi tabaraka wa taala wala sax lu jiitu aaya bi kayfa takfuruuna buñ ca commencé billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaun ndaka la ñi mën a weddee yàlla mi nga xam ni moom moonu bind lu jiitu ñuy dund aji dee lañ woon mu bind nu topp mu rayaat nu topp mu nuy dundalaat maanaam dinu dekkil topp ñu wuy ji ko moom dellu ca moom mu àtte nu mu mel ni buñ xamul borom boobu mooy ki nga xam ni moo ñu sàkk waaye nag sàkkal nu ñeel nu mbooleem li ne ci asamaan yi ak li ne ci suuf yi yépp nag tàggatal nu ko luñ xam ak luñ xamul ndax adduna bii ñu nekk am na fi xeeti mbindeef yu fi nekk yoo xam ne bu leen borom bi tabaraka wa taala tàggatul woon ñun duñ fi mën a nekk ñun askanu doomu aadama ak askanu jinne parce que am na ay matières yu fi nekk yoo xam ne ñoom ñoo ñu ëpp doole lu mel ni matière chimique yi fi nekk matière pétrole bii ak matière gaz bii fi ne ak zircon bii fi ne ak yeneen xeetu aération yi nga xam ni ku ko noyyi faatu te ne ci jaww ji ne ci biir suuf si yooyee bu ko borom bi tabaraka wa taala tàggatul woon bañ mën a dëkk ak ñoom ci kaw suuf kon ñun doomu aadama duñ fi mën a dëkk ndax yooyee bu ñu fuddoo doomu aadama yëpp dañuy yàqu waaye borom bi tàggat lépp luñ xam ak luñ xamul nag ba mu defee loola topp mu yemoon ak ca asamaanam ya
yamoo ca arasam ca kaw juróom-ñaareelu asamaan ndax borom boobu kat mooy ki xam léppi xam-xam ci moom la daje mooy ki ko xam. kon doomu aadama daa war a leer ci boppam mu dal di xam kan mooy boromam bañ koo jaawale kenn ndax ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu di jéem a yàllaal seeni maam wala seeni baay nit ñi nga xam ni xam nañ alquran ak sunna duñ leen mën a topp ca loola ndax alquran ak sunna dafa leer ci seen bopp. borom bi ni wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu atajacalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. borom bi tabaraka wa taala muy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu fàttali ko ba mu waxee moom borom bi ñeel malaaka yi ni leen dama nam ma def ci suuf kaw suuf loo xam ne lu ma fay wuuta la bi maanaam jaam boo xam ne dafay nekk ci kaw suuf di ma jaam ñu xamal ko ni ko ndax da ngay def ci kaw suuf lu koy yàq loo xam ne daf fay tuur ay deret te ñun ñu nekk ñoo xam ne dañ lay sàbbal di la sant nga xam ne boole wuñ la ak dara yamale wuñ la ak dara borom bi ni leen xam naa lu ngeen xamul naam borom bi xam na luñ xamul xam na lu malaayika yi xamul ndax ci ginnaaw waxoon na leen innahu bi kulli shay'in alim wala boog wa huwa bi kulli shay'in alim waaye wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. borom bi tabaraka wa taala ba mu xamalee maam aadama ba gannaaw bu mu ko bindee ba pare mboolem tur yi yëpp mu gaaral malaaka yi ni leen lii lan la tur yii soloo leen ma ko bu fekkente ni dëggal ngeen ndax xam ngeen malaaka yi xamal ko ne ko borom bi tudd nañ sag sell malaaka yi wax borom bi ni ko tudd nañ sag sell ndax ñun day mënuñoo xam lu dul loo ñu xamal ndax yow yaay xamaa kon bi yow yaay ci xereñe lépp. borom bi doo ko wax aadama nag ni ko xamal leen tur yii qaala ya aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim falamma anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. sunu maam aadama xamal malaayika yooye mboolem tur ya ko yàlla xamal ca mbir yooye ak la méngoo yépp benn par benn ba loolu lépp amee nag borom bi jox ndigal malaaka yi ni leen sujootal leen aadama ñoom ñëpp ñu sujoot. jinne dafa newoon di iblis allahin dal di lànk moom dal di bokk ci ñu weddi yàlla. kon cosaanu doomu aadama mi ngi noonu ci gàttal. kon doomu aadama ji moom dafa am cosaan ñu xam cosaan gi fan la jógee fan la bàyyi koo ku ñu ko xamal mooy borom bi tabaraka wa taala. askanu doomu aadama mi ngi déparé ci aadama mooy mbindeef mi yàlla njëkk a bind amul ndey amul baay keneen ku dul aadama te bokk ci askanu nit aadamaay sa maam ci aadama nga soqi ko ndax saa borom yàlla ba mu bindee aadama ba pare dafa bind xawaa ci càmmooñ ci faaru càmmooñam dal leen ni boole daganal seenu diggante ñuy sëy ci wàllu góor ak jigéen di ami doom loolee doomu aadama yi bàyyi wuñ ko ba jonni te jii nii ñun ñëpp ci lañu jóge kon doomu aadama yi ñi mucc ci ab sëy te juddu mooy maam aadama ak maam xawaa ak suñu baay suñu yonante yàlla Isa moom amul baay kon kooku juddu na mucc ci ab sëy maam aadama dafa mucc ci ab sëy suñu yaay xawaa dafa mucc ci ab sëy ñeneen ñu dul ñii ci ab sëy lañ jaar kon askanu doomu aadama mi ngi nii doomu aadama nag xamut boppam moo tax borom bi naan yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim doomu aadama ci boppam lan moo tax daal moom joxul respect borom bi tabaraka wa taala ba lépp loo xam ni doomu aadama tey léppi mbon da ngay gis doomu aadama di ko def rawatina mbon gi gën a rëy muy bokkaale rawatina doomu aadama dem ba am fitu taxaw di askanale am moroomu doomu aadamaam yàlla bay wax ne moom mooy ki wàcc ci suuf si jaar fu sew te wax ju bon la joo xam ni ñii man damaa jàpp ni dafa am lu leen dal damaa jàpp ni daa am lu leen dal yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala musal ci xeetu wax yu mel nii te xam loo ñu sun bopp
bu ñu xamee suñ bopp rek insha allahu taala dinañ mucc àdduna ak alaxira barakallahu fikum ndaka noonu maliki yawmi diin borom asamaan ak suuf mooy maliki yawmi diin mooy borom bis penc allahu akbar moo ne lii alquran la de te xam nga ni Sénégal moom séddoo nañ alaxira ba pare waaw fi mu toll nii ñi fi nekk di wax koo fa dem rek am na ku muy tudd koo xam ne jox na ko ay cër ca yowmal qiyaam yoo xam ne kooko moom bu waabalee cër yooya taxaw nga dem ca weneen wàllu wa kooko waabale taxaw nga dem ca weneen wàllu wa kooko waabale taxaw yowmal qiyaam moom day mel ni kon yàlla amatu fa cër waaye yàlla rek mooy ki mën a wax ju matale juñ xam keneen ku dul yàlla say wax day manqué te kuy wax say wax di manqué nag daa tegtale ni matoo na leer yàlla nag moom daa mat moo tax ay waxam daa mat moo tax alquran niroowut ak jenn wax niroowut ak alquran wax joo peese ci alquran mu daanu alquran du moroomu jenn wax moo tax moom lañ war a topp maliki yawmi diin ma nga ca fatiha ca aayab ñetteel ba soo fa demee da nga fa fekk borom asamaan ak suuf ni moom mooy borom bis penc nag wax ju yaatu lu ëmb la muy tegtale mooy bis penc moo fay àtte de ñépp bu ñëwee dañuy taxaw xaar ñu àtte leen lii ñuy dégg ci réew mi naan diw sàngam bu ëllëgee dañ naan ana ko daan liggéeyal diw sàngam gaa yi maa ngi nii mu ni jóg leen ana ko yaakaaroon diw sàngam nit ñi ni maa ngi nii mu ni jóg leen li ngay dégg ci réew mi ñu naan diw sàngam day bu ëllëgee dañ naan ana doomi diw sàngam jëm ñu ne maa ngi nii mu ne aywa fayal jaam ñi bu ëllëgee ku diw fayul doo fayu yooyu yëpp ay waxi naxa sa fëndang képp la jëmul fenn du waxi dara du wax ju jëm fenn waaw du wax ju jëm fenn ñooñee ñuy tudd di leen këppal ak di leen réel ci kaw nit ñi ba di leen jox ay garaat ni yowmal qiyaam ñooy fay nit ñi ñooy nangam ñooñee wallahi alazim suñuy dekk duñ sol tubéy ci kanamu yàlla te danañ tiitaange goo xam ne seen doomi bopp dana leen jub ñu daw wëqët di ko làqatu ci biir nit ñi seen téere yi jëf da leen di doy sëkk ak ku mën a doon nag ci kaw nit ñi ku mën a doon nag laa wax kon loolu ci alxuraan la lu waxi nit maliki yawmi diin borom bis penc mooy borom bi boo demee ca warsh ma ngay jàng maliki yawmi diin xëccul mii mun nga maliki yawmi diin ay yawmul jazaa mooy bisub yawmal qiyaam wal xisaab ak bisub regle ba bisub fay ba ak bisub regle ba mooy bisub yawmal qiyaam loolu nag ay wax la de mi ngi ci suñ kanam nekkul ci suñ ginnaaw képp koo xam ne yaa ngi jéem a sàggane wax yàlla ji topp ay nit mu neex étage yi ni boy oto yi ni boy yàpp yi ni boy jongoma yi ni boy ci sa kanam alal ji ni boy nit ñi ñëw di raam ak a sukk ak a xalangu ak a joxe lañ am nga toog ci ay photo yoo xam ne benn bu ci ne ay nangami million lañ koy defare kër goo xam ne buñ ko xaymaa ay ñaari milliards lañ koy defare nga toog ni boy lépp mat nga xam ne yow li ngay def daal ci sa daanaka sa coono yi bopp mooy dem ca wanag waat di tibb di lekk ak yu demee noonu akub sëy lu dul loolu yow daanaka yow sa coono yi bopp amoo coono àdduna nga yaakaar ni loola tax na nga am benn garaat ci kanam yàlla ëllëg budul ni ab jaam képp ngay doon ci kanam yàlla ndax nga sa bopp ñu baree bari tey alali àdduna ji da leen a fàbbi tey boo demee ci yenn kër yi da nga koy fekk waajoo xam ni dañ koy yàllaal nan ko yàlla nga yaay suñu yàlla yaa ñu moom mu toog bu ko defee kooka boo vérifié këram da ngay fekk mu yor kër goo xam ne daanaka moo dàq pale ba ca Ndakaaru kër gu rafet oto yi gaare 4x4 yi jongama yi nga xam ne jigéen ñi da ci yor lu mat fukk ak nangam ci biir kër gi ñépp ci génn buum ngir lan ngir wut wuyu gu ko àdduna wuyu nga xam ne moom day dem ba xaabaabal di doxe sañ-sañ yor ay nit ñoo xam ne ci biir këram dañuy bàyyi jaamu yàlla takk seeni ndigg di ko liggéeyal
di xëy ci ay waxam di gontu ci ay waxam nga xam ne daraam du tardé mbuus sax du taxawaalu ci territoire këram lépp donga ya dañ koy raxas ba mu set ngir lan ngir ne waa ji moom amul moroom ku ko liggéeyal benn nub xëy rek texe nga pas-pas yooyu la ñu am bu ko defee moom it mu leen di wax yu mel noonu waaw di leen wax yu mel noonu waaye cëy borom asamaan ak suuf buñ xamoon kattanam xam sañ-sañam xami melokaanam jaamam yi nga xam ni bind na leen buñ leen xamoon tàmbalee ko ci malaayika yi ak yeneen xeeti jaam ñi xam aljanna xam sawara xam borom bi kattan gi mu yor nga xam ne kattan gi amul yemukaay doy na sëkk kattanu kun fa yakun loolu rek doy na kattanu kun fa yakun lum ni nekkal loola nekk loola doy na kattan laa wax ku xam loolu doo jaawale yàlla ak borom asamaan ak suuf moo tax borom bi doon wax ci alquran naan in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda lii du waxi nit waxi borom asamaan ak suuf la borom bi tabaraka wa taala nee na ngeen xam ni képp ku mën a doon ci asamaan yi ak suuf si su dee dikkal yàlla du dara lu dul ab jaam képp lay doon abdan te borom bi nee na laqad ahsaahum wa addahum addan borom bi nee na lim bind lépp xam na ko compté na ko xam na ñaata la dara bu ko ci rëcc te wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda képp ku mën a doon ci yéen bu dee dikk yawma alqiyam kenn kase lay doon kenn kase kenn du ko dimbali ci dara kenn du ko topp wa kullu waxidin minhum yatihi yawma alqiyamati munfaridan la nasira lahu wala malan allahu akbar lii wax ju leer la comme mën a doon ci nit ñi nag sooy dikk yawma alqiyam yow kase yaay ànd sa papa du la topp sa yaay du la topp sa soxna du la topp say doom duñ la topp sa xarit yi nga gënoon a bëgg daan ànd ak ñoom duñ la topp bu dee patron nga woon say surga duñ la topp bu dee sëriñ nga say taalibe duñ la topp bu dee taalibe nga say sëriñ duñ la topp bu dee président nga say ministre duñ la topp ak koo mën a doon ak force boo mënoon a yor ci kaw suuf booy dekk yawmal qiyaam kenn kase ngay doon wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda kase kenn kase yow kase nga ànd wéet yor say bagage yi bopp yàlla dina la woo nga wuyu ko mu wéet ak yow di la régler ba nga yaakaar ni yow kase la yàlla bind ndax wéetaay goo wéet kenn du la dimbali kon lii luñ war a bàyyi xel la ñun ñëpp te xam ne mi ngi ci suñ kanam nekkul ci suñ ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci nit ñi ak jinne yi yawmal qiyaam yàlla dina la woo di la laaj nee na bu la woowee di la laaj nee na yow yaay tontu nee na sa digganteeg yàlla kenn du fi dox waaw laysa baynaha wa baynahu tarjumaan nee na sa digganteeg yàlla intermédiaire du fi dox maanaam comme niñ koy gisee ci àdduna bi nii nga xam ne da ngay gis benn waay bu toog mbooloo mi toog ne am ku toog ci diggante mbooloo mi ak waa ji bu waa ji waxee jox ko mu wax jox mbooloo mi loolu du am yawmal qiyaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ñëpp a ci yem ak jinne yi kenn ku ci ne yàlla dana la woo nga ñëw mu laaj la ay laaj yoo xam ne yaa koy tontul sa bopp ab taalibi du la ko tontul bu dee sëriñ nga sëriñ du la ko tontul bu dee taalibi nga bu dee soxna nga sa borom kër du la tontul bu dee borom kër nga sa soxna du la tontul yaay tontul sa bopp lii waxi ki yàlla yónni la dañ ko war a gëm moo tax yawmal xiyaam bis la boo xam ne bis bu jar a bàyyi xel la bis bu jar a bàyyi xel a ñu noonu wallahi maaliki yawmi diin bis la boo xam ne mooy bisub fay ba di bisub réglé ba bis boo xam ne ci la dëgg ak caaxaan di tàqalikoo ba faw ci la yàlla atte yépp bis la boo xam ni borom bi tabaraka wa taala dana fa atte jaam ñi
ci àtte gu set wicc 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 goo xam ne jaam bu mu àtte ba pare donte dañ laa àtte ni la jëmal sawara sax da nga gërëm lañ la wax ndax inna allah shari'ul xisaab mooy ki gën a mat nu muy àttee moom borom bi tabaraka wa taala ndax léppam daa mat te wa ma kaana rabbuka nasiya borom bi du fàtte te wa ma rabbuka bi zallamin lil abid borom bi du tooñ nag du tooñ benn jaam du la tooñ du la mere ba jox la loo defut du la mere ba jox la loo defut moom kay xanaa da lay bëgg ba yiir la yërmandeem ni la jéggal naa la waaye nag jox la loo deful moom borom bi du ko def wa ma rabbuka bi zallamin lil abid borom bi du tooñ benn jaam borom bi munta am maqaamu mu tooñ la du tooñ dafa jomb ci yàlla muy tooñ ndax tooñ ak manqué la te borom bi daa mat moo tax du tooñ kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te gis nga bis penc buñ ko xamul dëgg-dëgg wa ma adraka ma yawmu diin summa ma adraka ma yawmu diin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah lii wax yàlla la bis bu ne ñu wax ko nit ñi waaye ñu baree bar duñ ko gëm boo nee yawmal qiyaam kenn du fa mënal kenn dara am ñu mer naan waaw diw sàngam nag diw sàngam mi nga xam ne ñu ngi koy topp di ko liggéeyal nag diw sàngam mi nga xam ne yàlla di koo gërëm nag diw sàngam mi nga xam ne amul moroom nag yonent yi sax laa wax duñ mënal yawmal qiyaam kenn dara lu dul ni yàlla dalaa jox ndigal ni la yow yonent sàngam ramal ma diw ak diw te kam lay wax day fekk yàlla gërëm kooka waxuma laa nag koo xam ne moom aw lay wàccut ci moom moo tax borom bi nee na yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a su fekkee xamu leen dëgg-dëgg bis penc mooy bis boo xam ni bakkan du fa mënal moroomu bakkanam dara lu ko waral wal amru yawma idhin lillah léppi mbir ma yàllaay ki ko ñeel lépp mbir ma yàlla borom bi tabaaraka wa taala mooy ki koy régleel boppam ndax moo maîtriser mbir yi keneen ku dul yàlla maîtriser woo ko doomu aadama ji sax yowmal qiyaam du maîtriser boppam ndax bis yowmal qiyaam bu ñëwee danañ ko wax ci boppam loo xam ne du ko fàtte woon na ko ñépp a ci yem kenn ku ci nekk borom bi tabaaraka wa taala dana la wax ci sa bopp yowmal qiyaam loo xam ne dundoon ko ba pare fàtte ko ku mel noonu nag wax dëgg yàlla wërta mën a atte yowmal qiyaam kon yowmal qiyaam kenn rek moo ko mën a atte muy yàlla moom mi supérieur mbir yi di ko contrôler te du fàtte kon àdduna bi li tax mu neex mooy dañ ñoo réglé wut kenn ku ci ne sa kenn bopp nga di dem ak dikk yor say bagage moo tax nag yowmal qiyaam lay tax mu garaaw ci ñun mooy lañ doon jëf ci àdduna lu ñu neex ñu def ko di def lu ñu neex tey nag nga ñu tekk déglu yàlla mu def lu ko neex ci ñun moo tax benn borom xam-xam waxoon na ko ni àdduna ñu ngi fi di def lu ñu neex yàlla ni tekk waaye bis dana ñëw ñun ñoo naan tekk ñun jàmm ñu yàlla def lu ko neex loolu nag lu jar a bàyyi xel la bis bu yàlla àddoo ci suñ kanam yowmal xiyaam taxaw mu jële fi asamaan si jële fi suuf yi malaaka yi di wàcc wa nuzzila al malaikatu tanzila malaaka yi di wàcc ak wàcc ñu di leen gis nii di gis jinne yi sawara di ñëw ñu di ko gis di dégg am bëmbam di gis mboole mbindeefi yàlla yi nga xam ni war nañ leen a gis bu keroogee nañ xam ni borom bi tabaaraka wa taala rek mooy borom yàlla ñu borom bi tabaaraka wa taala defal ak dégg ci diine musal ñu ci yàqu-yàqu yi baaxal ñu baaxal suñuy doom jéggal suñuy doom ak suñuy soxna ak suñu njaboot jéggal suñuy wayjur te boole ñu aljana ëllëg wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wa baraka allahu fiikum mbokki jullit yi yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala déggloo diine suñu déggee diine rek man a jaamu yàlla ci njub rek suñu àdduna lépp day baax yow doomu aadama bi nga xam ni yaa waxoon borom bi ni ko arrahmaani rahim yow yaa waxoon borom bi tabaraka wa taala ni ko arrahmaani rahim yaa taxaw ci kanamam wax ko nga xam ni mooy borom yërmande ju matale ji ci kaw suuf na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon ci ni saa borom yàlla am na téeméeri yërmande benn bi rek la wàcce ci la monde bi di yërëmantee yi ci des mu xaare ko jaamam yu baax ya ba yowmal xiyaam yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ca ñoom yi yërëm bu ëllëgee kon loolu danañu may ñu xam ni kon suñ borom ku bari yërmande la ndax
yërmandeem jooju kat bu fekkente ne bii ñuy gis ci kaw suuf moom am na yeneen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yoo xam ni daf koy xaare ëllëg loolu la muy tegtale mooy ku bari yërmande la alquran nag day saxal loolu ci leneen aaya di wax ni wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande moo gën a yaatu lépp lu mën a doon waaye nag da caa teg ay charte yooyu mooy bu fekkente ne danga ragal yàlla tabaraka wa taala mucc ci bokkaale ak biddaa teg say mbir yépp ci aw yoon loolu day bu fekkente ne doomu aadama ji nekk na ca mën naa yaakaar yërmande yàlla ëllëg te mën naa dajeek moom yàlla nañ dajeek moom waaye bu dee doomu aadama ji nag daa sàggane loolu moom yoonam nekkul ci li yàlla tabaraka wa taala rëdd ni jaar leen ca lu ko neex lay def loolee nag wala yaasu billah bu ca faatoo mën na ca am ay jafe-jafe ndax borom bi nag dafa warlul boppam ni képp ku ko topp déggal ko topp aw yoonam mucc ci bokkaale dund sunna góorgóorlu def mboolem yu baax yi boo dajeek moom mu yërëm la waaye nag boo féetéerloo ba faatu ca féetéerlu googa man ngaa dajeek safaan taw boobaa day metti lool yàlla nañ ci yàlla musal kon arrahmaan arrahim gi nga xam ni yow jaam bi wax nga ko nga xam ni yow yaa askane la yàlla ni ko yaay boroom yërmande ji fii ak fan jëm loolu day yaakaar naa ni waratoo wan gannaaw loola di dem di bokkaaleeg yàlla kenn mbaa ngay ñaan keneen comme niñ koy gisa ci société bi dem ci bàmmeel mu wóor la ni kii tëdd boromuk njaboot la woon doomu aadama la woon joo xam ne danaan lekk di naan di nelaw di sëy di ami doom di dem ca wanag wa di feebar di ami soxla di fàtte di am ay bëgg-bëgg dem ba yàgg yooyu yëpp mu jële ko fi dal di faatu ñu sang ko suul ko jullee ko suul ko denc ko ci biir bàmmeel yi yow nga wëlbatiku xam loolu ba noppi dem ca moom di ko woo naan ko may ma nangam sama nangam ji dama bëgg mu faju te yow laa ci yaakaar ci sa barke waaw dimbali ma ci sa barke waaw danga koy dégg ci réew mi yàlla na ñu diw sàngam dimbali yàlla na ñu diw sàngam yokkal suñuy fan yàlla na diw sàngam nangu seenub liggéey diw sàngam lañ yaakaar ci liggéey bi su ëllëgee diw sàngam lañ fa yaakaar képp ko ànd ak diw sàngam bu ëllëgee doo ñee kenn waaw xeetu wax yooyu di boy suñuy nopp guddeeg bëccëg yow mi xam lan mooy arrahmaan arrahim doo wax loolu ba pare wëlbatiku di def lii te yii mooy yàq ngëm yàlla fekk bàmmeelu waaju faatu bu yàgg nga toog ca xanaa jànguñu in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum jànguñu loolu xanaa walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir donte nag am na doomu aadama yu dëgër bopp yu ne ci réew mi yoo xam ni ñoom dañuy wax ci xam-xam di réeral nit ñi di wax ni ku faatu suñ ko ñaanee mën na koo dégg ngir lan ngir intérêt yi ña nga xam ni seeni bàmmeel tabax nañ ko di fa sànni alal ñay encadré alal jooja di ca jariñu di tàggat ay gaa yu mel ni ñoom di leen mosal ca loola ñoom ñu yor seeni wax di wax ngir réeral ña nga xam ni ñoom ñooy dem ca bàmmeel yooya jàpp ni kilifa yooya manal nañ leen dara fekk faatu nañ ba pare loola dara wéru ci képp ku jàpp ni aji faatu yi ak loo leen mën a jox ci ay xeeti ngëneel ak xeeti barke xeeti wilaaya boo yaakaaree ni dugg ci oto yi dem ci seeni xabru di leen ñaan ak ngay woo yàlla ci seen barke ñoom mbaa nga woo yàlla ba pare toftal leen ca jàpp ni manal nañ la dara ëllëg nax nga sa bopp wallahi alazim nax nga sa bopp alquran daa weddi loola bam set te alquran ay wax du ko mën a féete kaw ñi faatu liñ séq ak ñoom mooy di leen ñaanal ñi faatu loola lañ séq ak ñoom
وتخ بروم بي تبارك وتعالى دي وخني ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم borom bi di wax ne ñi faatu dañ leen a war a ñaanal moo tax mu wax laaye jooju ci ni ñun dañuy ñaanal ñi nga xam ne jiitu nañ ñu ci ngëm yàlla te jóge fi te yàlla tabaraka wa taala nañu musal suñu xol di leen noonoo ndax borom bi tabaraka wa taala mooy borom yërmande kon yàlla na yërëm ñi faatu ñëpp dañ leen a war a ñaanal looloo tax boo tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ñaanal ko ni sallallahu alayhi wa sallam loolu ak ñaan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ni borom bi moo ne ko jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar àjjana nga jëm loolu leer na nañ mais ànd ak loolu moom ci boppam buñ ko tuddee dañ koy ñaanal te Sénégal gii am na fi nit ñoo xam ni boo leen tuddee ñu ni yàlla na leen yàlla yërëm am ñu mer ne lu tax muy ñaanal kilifa gi raw na kilifa gi yegg na kilifa gi kay moom li ñuy wax mooy yóbbaate waaye kay allahu akbar sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain saa yoo tuddee sahaaba ni radiyallahu anhu waaye ak réer ak ñàkk xam lu bare bari ci l'islam mooy waral léeg-léeg ñu jël nit yóbbu ko ci dimension boo xam ni moom ci boppam sax dootul am sens moom nit kooka ci kanam ña ko yóbbu foofa ndax dañuy jàpp ni moom waree sutoo koo ñaanal kenn du ko ñaanal moom kay dañuy taasu ci barkeem ak leeram waaw man xam naa waajoo xam ni ba ma tàggee ab sëriñam ba ma ne ko yàlla na ko yàlla yërëm daa rusa wax amin ba tey waxut amin man xam naa waajoo xam ni ba ma tàggee ab sëriñam moom ma ne ko yàlla na ko yàlla yërëm waxul amin lam ma ca tegal mooy yàlla na yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem waaw yàlla na yàlla yokki leeram moom kay yàlla na yàlla yokki leeram ku la wax am nay leer kan moo la wax moom am nay leer ak bu amee ay leer ndax leer yooyu daa wërta tax ñu ñaanal ko ndax leer moom du doy yowmal qiyaam na leer ci bopp ñëpp ak leer moom du doy yowmal qiyaam moom lu fa waay mën a indi du doy ndax la nga xam ni indi nga ko fa muy say jëf bu la ci yàlla àttee mbugal la bu fekkente ni yàlla dalaa bàyyeeg jëf ya nga ànd ak jëf ya dugg aljanna di consommer ca aljanna ci biir jëf yooyu doo fa am benn minute benn pomme ket boo ko fa lekkee say jëf jeex waaw ndax unité yooyu la muy daw ak unité yi àdduna yi daa bokkut bu fekkente ni jëf yi dañ la ko régleel ci ay unité kese programmeel la ko nga xam ne loo consommer mu yóbbu benn unité bu fekkente ne jël nga benn pomme bu pomme ba jeexee ñun la génnal amul ma dem te ñëw kon dafa ni li am solo mooy delloo ci xel yi te xam ni yàlla amul morom doomu aadama yi lu ñu foor ci say bët li la war mooy nga leen ñaanal yàlla te bañ leen a bokkaale ak yàlla doomu aadama yépp dañ leen a war di ñaanal ñépp sëriñ seeg jàngalekati alxuraan yeeg wàllu yu yeeg yonent yeeg ñépp ñu baax ñeeg ñu bon ni amma nit ki deena ci diine ji dañ ko war di ñaanal yàlla njéggal ak kum mën a doon bàyyiwuma kenn képp koo xam ne jàpp nga ni diw sàngam mii raw na ma nga àjjana yàlla gërëm na ko yàlla jéggal na ko moom day yóbbuwaate àjjana moom nangam moom amul morom xamoo li xew xamoo yàlla ku xam yàlla dëgg xam alquran doo taxaw di wax ne diw sàngam de moom raw na ci ginnaawam la ñuy topp moo ñu yor moo ñu nangam kenn du ko wax ndax diw sàngam moo fi yaakaar ci kaw suuf ak diw sàngam moomee ampleur boo ko mën a jox ku sa xel daj rek bàyyiwuma ko bu dekkee yowmal qiyaam du sol tubéy du sol yére ci kanamu yàlla du wax ak kum mën a doon ku sa xel daj nag bawuma ko tout nit ak jinne te lii nag du waxi nit waxi boroom asamaan ak suuf la dañ ko bàyyi xel kon yow mi nga xam ne yaa ngi fas xamal bu baax li ngay fas doog a jóg waaw ndax am na yoo xam ne boo ko fasee rek da ngay trompé wu kon xamal li ngay fas yow doomu aadama ji fas
bu ko defee nag lëggën ca la ñuy fas mooy fas la yàlla tabaraka wa taala faslu muy alquran ak sunna di tawxid boo ko fasee ba pare nag bëggal ñëpp bëggal ñu baax ñëpp bëggal ñu baax ñëpp ku la neex ci ñu baax ñi nga seet ko ànd ak moom yamale ko fa mu yam rek na doon nit ci sa kanam na doon jaamub yàlla ci sa kanam na doon ku baax ci sa kanam waaye nag bu ko yàllal mukk te bu jàddee bul ànd ak moom ci jàdd ga boo ko mënee laaye biir mu dellu si ci yoon wi baax na boo ko mënta laaye biir yow jubalal te di ko woo ci njub gi lii mooy li nga xam ni moo ñuy jariñ tey ak ëllëg ku ko fi bàyyi da ngay réer